pour le champion Mohamed Bayo. Monsieur le ministre, vous restez à côté pour la photo de sommet, la photo de famille. chaque jour matin et soir ñu ngi entraîné nekk ci lu ñu war roi des arènes lañ teg suñu bët di ñaan yàlla nu yàlla suturaal. kon dafa am ku nekk sa bët ci combat yi temps fan yii. déggoo li ma la wax man pare naa pour ñëpp kuñ ma jox pare naa pour bëre ak moom lamb laa fi nekkal. ndax tamit xam nga ñun saa su ne bu dul lii dañuy compétir mais bu yàlla dogalee lii di drapeau chef de l'état ren di suñu première participation yàlla suturaal ñun ñu jël ko di champion du Sénégal dañ koy sant yàlla di ñaan yàlla na yàlla xeeb dool ndax samay morom laa fi nekkaloon xëy na mënuma leen gënuma leen yàlla ma suturaal ma jël ko maa ngi koy sant yàlla bu baax di ñaan yàlla na yàlla xeeb dool yi waaw. combat de fin bi foo yóotu foo bëgg dem. ñi ci kaw. limal ma. soxloo ma lu nooy bugguma lu yomb xale laa samay morom a ngi fi képp ku ma làmb booleel pare naa pour bëri nga. xanaa may xam ne champion bu ma nga limal ma kenn. xëy na ku ma ci tudd rek may la loo wax. mais xale déggoo li ma la wax maa ngi woon Thiès maa ngi Mbour. toogal la bu assurance ñu ngi ñoom may ñu sax say xale la waaw kay. S'il vous plaît. général ñu ngi lay nuyu. oui ñu ngi lay fay. waaw mais général tey moom gis nga mujj nga jël drapeau bi comme ni nga ko diggee woon démb. waaw santaat yàlla rek ginnaaw bañ sante yàlla julli ci nant bi di gërëm suñu ñaari waajur samay ñaari waajur di nuyu sama sëriñ Cheikh Abdoulaye Diop borom xaas di nuyu waa Malika bi yëpp di nuyu waa Fatick ndax man maa ngi représenté Fatick di sant yàlla ndax yàlla moo ñu suturaal ñu jël ndam li xëy na suñuy morom lañ fi nekk looloon defuñu ndax suñu borom may ñu suñ borom a ñu suturaal ndax ñi ma gañe gënuma leen samay morom lañ samay adversaire lañ yàlla suturaal ma jël ko maa ngi koy sant yàlla di ñaan yàlla na yàlla xeeb dolli waaw. waaw mais ana foo jëm ci kaw. maa ngi ñi ci kanam fa laa teg sama bët xale laa lamb laa am lamb moo tax ma sacrifié wu lépp li ma doon def di suivre lamb man chaque jour entraînement laay def no femme no film y a pas de maladie j'ai travaillé pire et dire xale laa damay entraînement lu métti barki Seydouna Mohamed dañuy dem ba dañ naan ma xanaa da ngaa dof mais lamb dama ko bëgg. mais yow Reug Reug daan ko ci arène ba pare te ñu mënoo ko woo ci kii bi. déggoo li ma la wax man maa ngi fi pour ñëpp koo daan loo koy tëkkoo tëkkuma kenn ku ma lamb déggoo li ma la wax ku ma lamb booleel pare naa pour bëre ak moom am déet waaw kay maa ngi fi pour lamb di santaat yàlla di nuyu képp kuy bëggee général maa ngi lay sant sama fans yi sama soppe yi nga xam ne ñu ngi ci diaspora bi di ñu bëggee damaa war a bëri si Mbour tournoi chef de l'état ñi may àndal samay xarit waa Malika yëmbal benn brak Kër Massar ñëpp bàyyi seen lépp ñëw dooleel ma sama mafia bi ñi ma daan àndal Malika di entraîner mafia Talla Diop bi sama gars yi ñoom armée gars yëpp kan laay wax luy loolu kan laay wax man fi mu toll nii li nekk sama kanam mooy ñi ci kanam awma lu may wax kenn dégg li ma wax ñu képp ku ma lamb booleel pare naa pour bëre ak moom xale laa te lamb laa fi nekkal tëkkuwuma kenn laajuma kenn ku ma lamb booleel pare naa pour bëre ak moom am déet jërë ngeen jëf sant naa ñëpp. waaw an ko comité national de gestion de la lutte la jox nañ ko drapeau bi di 20e édition drapeau du chef de l'État Mbour la du 28 au 30 juin 2019 drapeau baa ngi noonu an la ko wax lii du ordre mérite la bam tàlleeku du lu ndaw drapeau 10 millions la c'est ça le Sénégal. C'est fair play. C'était la 20e édition drapeau chef de l'État doon amee fii nii ci Mbour Thiès nag moo remporté ndam li tarkala
lii mooy sport fair play dong la lutte sans frappe la nañ koy am direct ci Amine TV Dakar télé askan bi naan ko colonne de présentation muy seen bokk di seen xarit Baya Seck caméraman bi di Faali mu ngi nii nag di leen wax inchallah à bientôt donc j'espère bien que 21e édition bi tamit inchallah dina dàkk 20e édition bi yàlla na Sénégal am jàmm yàlla na ñëpp am jàmm